أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe l'islam yankoɓe, bandiraɓe julɓe, bandiraɓe sénégal, bandiraɓe europe, bandiraɓe afrique, bandiraɓe aduna o foof, on calminama, on juurama, on donama. Ko télévision moɗon Pindi TV ari ɗo hande gam hawrude ko ganduɗa ko hunde mawde no fewi no fewi no fewi. woni uddidgol juma mo ganduɗa ko général Bocar Wane kañum tigui rigui mahi juma o ƴetti teddugal ngal foof noon o fayi ɗum e junggo mo ganduɗa wiyete ko Sirif Abdoul Madalib kanko ardi gawɗe ɗe. donc hande 19 novembre ene hawre yawmil jumati ko ɗum addi min ɗo so Allah jaaɓi. kala ko wawi jolde ɗo so Allah jaaɓima min mbaɗa feere min ƴetta ɗum min kolla on so tawi jeeɗo ñaawi garɗo yiyamo arani kadi so yeeɓi Pindi TV ma yi hen hunde wadde fayida no fewi no fewi no fewi no fewi. ɗum noon bandiraɓe mbatten haqqillaji. Pindi TV nde wonno hande oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo no fewi no fewi no fewi no fewi, ñalawma baɗɗo fayida kadi mo ganduɗa hoorema weeɓani hawde so neɗɗo hawɗi ɗum noon bandiraɓe ko ɗum min jinno hawde ɗon hade ko juuɗa ɓendude e min ɗo e Wakam e min ɗo e juma mo ganduɗa ko général Bocar Wane tigui rigui mahi ɗum. kono heureusement ndeysan o hawrani uddigol ngol tawa o notima joom makko yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna. ɗum noon ko joni min gari min puɗɗo haalande ɗon tan ko joli ɗo so ɗum ɓenni on saaha. ɗum noon bandiraɓe tigui ɗum woni golle ɗe. Allah jarama, on jarama ha ɓooya seeɗa. bismillahi rrahmani rrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم kon Cheikh El Hadj Omar benn la ci taalibe Cheikh Al Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. kon bu sëtu Cheikh Al Ahmad Tidiane al Khalifa Cheikh Abdoul Moutalib bu teewee Cheikh Mouhamadul Bachir mu ngi lay nuyu dina ziyaaru istimdaadin wa tabarrukin wa taalluqin di yeesal cofeel di yeesal taalibe di yeesal mbëggeel bi nga xam ni dox na ci diggante Mawlana Cheikh El Hadj Omar ak Khalifa Cheikh Al Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. sëriñ bi nee na bu fekkoon ne yàlla dogaloon na tey cër yi amoon na kattan comme Chérif ni mu ko waxee sànq bañ ko waxee ndigalu sëriñ bi xam ne Thierno Mouhamadul Bachir bu fekkoon ne yàlla may na cër yi wér na moom ci boppam mooy teew tey fii ci ëtt bi toog ak Seydina Abdoul Moutalib Tijani ak ay rakkam ñi nga xam ne ñoom la toogal fii ak ay jarbaatam ak ay ahbabam. kon sëriñ Chérif Thierno Bachir nuyu na la ziyaara na la jëlaat na mbir yëpp def ko sa loxo di la ñaanal yàlla na la yàlla defal tawfiqul ilahi. yàlla may la wér may la fekkee may la gudd fan bàyyi la sa sago hatta yutammima kulla ma yabni min amali jaddika Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. yàlla may la lépp loo neew naal sa këru maam Cheikh Ahmad Tidiane nga yeggale ko ci jàmm. leneen li ci tegu mooy quartier bii quartier Cheikh El Hadj Omar ki samp quartier bii mooy Thierno Mouhamadul Bachir taawam Cheikh El Hadj Omar bu Thierno Bachir am fi kër ñu ñëw ñu def fi monument Cheikh El Hadj Omar ñu indi jëlee ko yàlla indi jumaa ji ñu jël délégué
Tidiane taalibe la ci kër Cheikh Al Akbar mooy délégué di carte bi ñu dénk ko mbir mi ñu koy doxal ba tey mbir mi yegg si fii kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu ànd ak Samba Sow mi nga xam ni doomu gox bi la taxawaayam lépp mu ngi ko taxaw ci jëmm Thierno Bachir ngir rafetal ngir baaxal kon sëriñ bi mu ngi nuyu ñëpp mu ngi ziyaar ñëpp mu ngi jëmbal ñëpp yónni na itam doomam bi nga xam ne mooy Thierno Seydou Nourou bu Thierno Mouhamadou Bachir ak Thierno Mountakha bu Thierno Habibou Mountakha Allah bu Cheikh Al Hadj Amar ak mboolem njabootu Cheikh Al Hadj Amar ak mboolem ahbaab yi nga xam ni ñooy sàmm xadara bi sabahan wa masaan di def wadifa laylan wa nahaaran fii ci kër gi ñoom ñëpp sëriñ bi yebal na leen ak daayira yi nga xam ne ñooy konu Cheikh Al Hadj Omar ñoom ñëpp ci baaleen bi teew na ci ndigalu Cheikh Omar Thierno Bachir kon Thierno mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax marhaban ahlan wa sahlan bikum tarhiban bila adad nee na gox bi seen gox la kër gi seen kër la mbokk yi seen mbokk la taalibe yi seen taalibe bi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ndax yàlla mooy zahir te mooy baatin te yàlla mooy leer allahu nuuru samawati wal ard mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbah ba aaya bi jeex leer bu njëkk gi di zahir lu waay bëgg-bëgg baax daggal sa xememte pour am ko yàlla jox na ko sang bi Moustapha sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam dig ñëpp nag ne nañ mooy ci moom wommatu ci moom leeru baatin bi yàlla seddu ko sang bi jox ko doomam di Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu boobit lu waay bëgg baax nekkal waliyu nekkal xutbu nekkal lu la nekk waaye dagg ci sa xememteef yàlla jox na ko xatmiya ga katmiya ga te kenn dootu ko amati yàlla nag wax ñu ci ñaari aaya yoo xam ne ñun ñëpp ci lañ war a mooy mu dimbale ñu teg ñu ci yoon wi ñu ji yoon ñi nga xam ne jiitu nañ ñu ci wax yàlla dafa wax di nettali ci lisaanu xaali alxalq bi yàlla bindee bi ba pare seen lisaanu xaal moom la yàlla tontu dafa mel ni lisaanu xaal dafa laaj sang bi ne waaw xiiwal bu rëy gi ñu defal yow sang bi indil ñu leer gannaaw bu nekkee ci lëndëm indil ñu njub gannaaw bu nekkee ci njubali indil ñu jàmm gannaaw bu nekkee ci fitna lan lañ la ciy fay yàlla ne ko qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fi l qurba yàlla ne ko waxal ne soxlawuma ci yéen dara lu dul ngeen bàyyil ma xel sama gannaaw bàyyil leen ma xel sama deret ji waxaat moom sang bi ci xadis bu wér ci imam Tirmidi ne jamono dana ñëw sax bañ foog ne dereti Seydina Cheikh jeex na fi wala dereti sang bi jeex na fi waaye mu gën ne wallahi jeex yazumuuna anna rahimi la maqtu'a wallahi inna rahimi la mawsulatun ila yawm al-qiyama ñii ñooy dereti Seydina Cheikh Ahmad Tijani mi nga xam ne doomu sang bi la Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam aaya bi may tëjee yàlla jàllal bi ko wax ñu ci benn aaya nañu yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti
ويطهركم تطهيرا وإرادة الله متحققة، أي أن الله سبحانه وتعالى رفع الرجس عن آل البيت. كن آل البيت الذي يالا سيدرنا دماؤهم طاهرة إلى الأبد. كوكو سفكي أمنا نيكو تيكوسو يالا خيول نوكو لسرين بدر واخ لغي نين كو باي خيل يون ويلي بن سرين لا am gannaawam ku ñëwati ab taalibe ngay tudd taalibe yi nag dañuy jiitu wante su boobaa magam taalibe fi ne ak doomu ak rakku taalibe loolu su ko ñëpp nangoo mbir mi dox suñ ko nangu ci yàlla lam nangu na ko yàlla yàlla saxal leen di ànd ak wér ak tal di nuyu nag ki nga xam ne moo jiite wala boobu mooy MC bi di Serigne Modou Seck wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أو زيادة أو نقصان أو تعود على غير ما أنزلته أو ريب أو سد أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إقرام بغير مكان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلهام. اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به خاتمة الخير والسعادة والبشارة والعمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبور ومن سؤال منكر ونكير من أكل الديدان أبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران جمل كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وتسقنا وسط الجنان وأسقنا في وسط الشنان. اللهم ارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم ارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. اللهم اعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. اللهم زدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السرية والقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخفة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن. اللهم ارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم ارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا كريما في القبور معنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا إلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وبيننا وبين الفلاك والسلاك سترا وحجابا وإلى الطوات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا وارزقهم بكل حرف من القرآن هداية وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ركن رفقة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا وارزقهم بالعلي رفعة وبالباء بركة وبالتاء توبة نصوحا وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال قوة إلى الله وبالزال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء ذكرة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالطاء ضياء وبالطاء كثرة وبالغاء غفرا وبالعين علما نافعا وبالغين غنى وغناء وبالهاء فلاح وبالكاف قربة إلى الله وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة إلى الله وبالهاء هداية وبالعمل في لقاء وبالياء نصرا وتيسيرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ما زرعناه وبركة وما تلوناه أجرا واصلة كاملة مقبولة متصلة إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى روح آبائه وأمهاته وأصوله وفصوله وأهل بيته وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين وإلى روح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح شيخنا وسيدنا وسندنا ومربينا وقوت أواجنا مولانا أبي الفيود أحمد بن محمد السالم التجاني وإلى روح آبائه وأمهاته وأصوله وفصوله وأهل بيته وتلامذته وفقرائه وخلفائه ومقدمه ولروح شيخنا ومربينا شيخ محمد الحبيب التجاني وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأساتذتنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب القرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واخذل من خذل الإسلام والمسلمين ولا تجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما آمين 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 يا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بالمصلين الذين يعبدون الله بقلوبهم وبأحوالهم وبأعمالهم وبكليتهم وجعل الله عملهم مقبول عند الله كل من شارك في هذا البيت حتى بالدعاء أو بمالهم أو بيده نسأل الله العلي القدير أن يجعل ذلك أن يكون له أجر عند الله سبحانه وتعالى وأن يعطيه الله من فضله الواسع بجوده وكرمه. الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.